mbokk yi ñu ngi leen nuy amaat mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi maanaam tàmbali ay bis bi tey jii ci altine bi li gën a fees ci xibaaru météo yi mooy kat tàngaay bi feeñ na bu baax a baax parce que asamaan si daanaka niir yi bëriwul tàngaay bi nag mi ngi gën a amee doole ci côté penku réew mi ay température yoo xam par yenn saa mu dem ñeent fukki degré ak lu tegal ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant lu mu tëddee ay niir yoo xam ne dinañ ko am ci réew mi naam mais bëriwul niir yi côté Guinée ak Guinée Conakry foofu la gën a bëree côté Sénégal Mauritanie foofu asamaan su leer la ñu am mais ngelaw loo xam ne ngi uf ba tey ngelaw mbooyo dugg ci réew mi bu baax ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi bi nu muy tëddee seddaay guddi fañ koy gën a amee mooy côté bët gànnaar réew mi diggante Thiès Ndar Ndakaaru Louga ba Saint-Louis foofu fukki degré juróom mooy gën a température bi gën a tuuti mooy Ndar fukki degré juróom-ñett ñu am ko Thiès Dakar am fukki degré juróom-ñeent fukki degré juróom-ñaar ñu am ko fële ci Louga fukki degré juróom-benn ñu am ko Mbour li ci des yëpp ñaar fukki degré lu tegal lañ am ñaar fukki degré ñu am ko diggante Diourbel ak Fatick ñaar fukki degré benn ñu am ko Kaolack naka noonu Sédhiou Ziguinchor ñaar fukki degré bu ñu demee ba ci diggu réew mi ñaar fukki degré ñaar nañ ko commencé am ci diggante Kaffrine ak Kolda Tambacounda jël ñaar fukki degré juróom taw raw gàddu gi nañ ko am ci Kédougou mu am ñaar fukki degré juróom benn ñaar fukki degré ñeent ñu am ko fële ca Matam ak ñaar fukki degré fële ca Bakel ñu xool nag ci bëccëg bi nu muy demee maanaam mardi 23 mars muy lëkkaleeg journée météo mondiale muy 23 mars 2021 bi nu ñu xool ci tàngaayu bëccëg bi fu muy gën a tuute mooy Dakar nu am ñaar fukki degré juróom boo la xoolee Dakar sax mooy gën a feex guddi gi bëccëg gi que la ñuy am Tambacounda ca guddi ga parce que Tambacounda guddi gi amoon na ñaar fukki degré juróom benn Dakar nañu am ñaar fukki degré juróom ci bëccëg gi Ndar am ñaar fukki degré juróom ñaar fanweeri degré ñu am ko Thiès fanweeri degré juróom benn ñu am ko fële ca Mbour bu ñu demee ba ci bët Saalum réew mi fanweeri degré juróom benn ñu am ak juróom ñett ñu am ko fële ca Sédhiou fanweeri degré juróom ñett tamit Kolda digg réew mi Kaolack na am fanweeri degré juróom ñeent mais tàngaay bi mi ngi commencé am doole bu baax ci diggante Kaffrine Ndoukoumane bi ñeent fukki degré benn foofu na tàng lool ñeent fukki degré ñaar bi foofu moo jël raw gàddu gi fële ci Tambacounda ñeent fukki degré benn ñu am ko Kédougou ñeent fukki degré ñaar ñu am ko diggante Matam ak Bakel foofu na tàng lool ci bëccëgu 23 mars bi donc mbokk yi ñu jeexal tuuti ci journée mondiale météo bi ren ji thème bi kat mooy géej gi climat bi ak temps bi maanaam géej boo xool dafa am solo lool ci xam-xamu météo ak saytu météo donc tey ji ci bisu 23 mars ëllëg loolu lañ tuddee journée mondiale météo bi suba nañ ci ñëw ak yéen bu baax a baax a baax ñoo ngi leen di dox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam